بسم الإله ينمو بلا ولا انتهاء. Kuréel Vision li si bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné. bismillahi rahmani rahim. nan teewlu alxuraan ji nan teewlu alxuraan ji. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيد الوجود ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائهم وأمهاتهم وأزواجهم وذرياتهم وأصحابهم رضوان الله تعالى أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم أموات أجمعين عامة إلى جميع أصحاب خيرات من المؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أمين. بجاه تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. لو كان بابك لا يأتي إذا من فما دعت غفورا كل أوذار فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. bi fekk na baas bi ñu tekki woon ko Fallou ni waa ji dinaa la jox paasu taxi jox ko paasu taxi mu ñëw mu ni ko bu subaa dama lay fayaat lu toll ni la ma la fayoon ndax Moustapha am na pay gi. yow da ngaa jar a bàkk ndax sax am nga way ku teral sa baay wàcce sa ndey am nga way rawatina nag ñii ñoo la jàngal ca ñooy sa baay yal na la yàlla dolli suturaal ci barke yi. tableau yi ñuy bëgg a joxe nag nee jëwrin Assane mais di wëllëreem jàpp ko te yàlla tax moo ko joxe nee moo ko joxe nee def ci ay xéwal yu bari ca tàmbaliwu ko ren nee na day jàmbaar ca saa bu ñëwee toog ci ginnaaw waaye bokkoon na ci ñi mën a toog ci kanam ndax dayoom toll na noonu boroom xam-xam la boroom kurus la te wanewu ko
waa kër Baye nii ñëw leen imam Bachir jox leen kon ay ca bokk waaw la nga waxoon de def nga ko bisu imam yi la kon imam Bachir moo koy joxeel ay kadoom bu la neexoon nga wane wu de ndax caméra bi sa baay lay wane Abdou Salam jëf ko nga ko jëfal bu ko xamee rek metteetul barki yonti yàlla Muhammad walaay wal Quraan imaam nee na ko kim koy jox xaritam la nee ku baax la ku jullite la woon jërë ngeen jëf jërëjëf nee yaarama mi nekk nit ku baax nee meeg doomam ñooy ànd ci xasida yi nee mu doon nit ku baax doon jullit piir waa Baye Demba mii dey yàlla dogaloon na jàkka ji fii mu àgg loxoom génnu ci jëfam génnu ci sëñ Seexuna Ture mii nee dafa jóge ba Touba ngir yàlla ak bis bii ndax ñoom ñii ñëpp nag nee danu ni dañuy ñëw ngir découvrir bisu imaam yi ndax bisu imaam yi maanaam daa yéeme waaw loolu de am na ndax bis nag bu mel nii xam ngaa xamoon ni bis dana bari jalow ca du bari jaroore waaye bis bu baree jaloore rek ñu bari luñ mën a nettali am na loo xam ne ci bis kenn du ko nettali waaye bis bu nu mënee nettali lépp jalooree tax waaw nee Baye Saliou sa sët bi nee na dafa bëgg a décorer way juróom bu jigéen rek bu paree ñëw ci yow nee imaam nee na ca sa borom kër teral la boole ca wallaay wax na dëgg nee na yaayam seen la sant waaw wallaay dëgg la góor gi wallaay dëgg la soxna Numbe yow de sa bos li tax mu rëy taxawal nii imaam xam nga lu tax yaay borom këram yaay rakki njoogu Baye Saliou kaay nii Baye Saliou kaay nii mu bañ a yàgg ndax moom nee na dafa bëgg nga décoreel ko yaayam yaay jii dey imaam Basir yaay ji ñayu xare la yaay ji gaynde la yaay ji gor la yaay ji garmi la barki Ahmadul Xadim takk na grade yu bëree bëri ca xam nga grade ji ban moo ci gën a neex grade bi nga takk yàlla ànd ak yow inna allaha maa saabiriina ndumbe seen muñkat la barki yonti yàlla Muhammad mën naa am doom juy jóge màkk Ousmane nee na kii koy décorer nee moom ak way juróom Baye Saliou Ndiir ak way juróom Alaaji Seex Seen nee ñoo bokkoon fii ci biir jidde nee na leer na loolu bàyyam Ablaye Seck mi loolu lu nu xam la nee bu ko décorer yàlla na ndax ñoo jàkkaarlooy kër ndumbe lii la sa doom décorer day ñi ngi ñaan ci barkeb alxuraan yàlla na la barkeb alxuraan dal ca dal na la kat waaye yàlla na nga ko muurloo ndax lii ku barkeb alxuraan dalul mënoo ko Abdoulahad Mbaye yàlla na la yàlla suñu borom dollee sàmm ndax nag peeru dàll yii nga indi am na secret bu ma la ci waxoon boo xam ni ci Alaaji Baara Fallilu xalifa Sëriñ Tuubaa bi laa ko jële woon nee woon nañu ku koy terele mag am na yu bari yoo xamante ni mën na laa may du la dal yàlla na la yàlla dollee sàmm ci barke yonent bi Baye Saliou ki day jox nag moom sekaakaay parce que bëgg naa xam nga lu tax ma bëgg seka dugg fii day seka day jàmbaar ca gis nga bi nu waxee Baye Saliou dafa am baat bu mu wax ca nag tisi baax na dàll baax na waaye ñawlu baax na daf ni ko doom ki ngay bëgg a décorer man maa koy jox lu mu koy ñawloo parce que Baye Saliou imaam la ci biir imaam yi délégué la ci biir délégué yi daan ni li tax ñu wañ koo teralit loolu yaa koy waxal sa bopp. waaw asalaamaaleykum mbokk mi imaam Bass am nañ bëgg nag ci bis bi xam nga lu tax ngeen baal ma rek dafa am yu fi daje bala ñoo wax Baye Saliou Ndiir ñun bu ñuy ut certificat domicile duñ ñëw ci yow bu ñuy ut résidence duñ ñëw ci yow kon bu ñuy tere délégué quartier teral la sa jikkoo tax boo jiitee ay nit nag mën nga leen a xupp waaye bu leen duma yal na la yàlla defal jàmm yow day délégué de quartier bu nekk fii ci judde ca caaroy kaw sa roy la war a def yal na yàlla guddal sa fan imaam nga baal ñu rek ndax yow ñoo maase bokk fu nu jànge mais dafa am lu galas di def loo xam ne man mii munuma ko galas ñang mii munuma ko man bu may woote Sorano laay woote moom chaque année mu dajale imaam yi yàlla na nga gudd fan
di fi dajale ay nit ñoo xam ne nag Abdou Salam damay wax ab jaam jàmm ko gën te Abdou Salam mi turam wi mooy Abdou mooy jaam Salam mooy jàmm yal na la yàlla defal jàmm. kii di Ablaye Ndiaye dafa am entreprise bu mag tudde ko def. jërëjëf Seck Baye Saliou yow moom dañ lay daal di yeewi rek duñ la téye. aw monsieur le commandant bu ginnaaw raay moo dugg si noonu Ndaw commandant Ndaw yow de dalalaat nga xel yi. waaw nee na ne imaam nee na Baye Ablaye Dia sunu baay la ñuy décorer ba pare. Cheikh Fall Xataaba Cheikh Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax. ak Serigne Khadim Mbaye gis nañ ni nga jàppe suñu doom Fallu moo ana kiy jël kiy photo sunu baay Oustaz Dia moom la Fallu jox tisi bii ak kol gi ak marakis ak parfum boole kook enveloppe joxuñu la ko nga def sa poos de waxoon naa la ko daaw bis bi ute woo ko xaalis de ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy ute ca ku ko am xaalis lay wut. commencé naa ila bi ma alim na yàlla laa koy seddeel addiya ji sëriñ Sall doon laaj léegi bëggul ma wax ko waaye dafa jëlaat lépp enveloppe bu nekk mu jëlaat junni dugal ko ci bëggul ma wax ko nag waaye li nga wax lay seede bëggu ci dara moom day jëfal yàlla te yàlla tax te ku jëfal yàlla yàlla fay la. daaw ki ñëw jox ko 100 000 ci biir baas bi daf ko daj joxaat ko imaam yi ñi ngi toog yi nu mën a seere ci bis bi daa bari. imaam Mor Gueye moom dañu nekkoon ak baayam ca biir daara ja ñooña lay teral baayam ma nekkoon magu daara ja imaam Mor Gueye mii nag moo nekkoon sunu magum daara baayam moom Fallou Seck mii di teral imaam yi tey Mor Gueye mii moo nekkoon magum daaram yàlla na la yàlla dollee sàmm ta aar la ci barke yonent bi imaam Mor man daal xam naa ni yàlla na la yàlla dollee sàmm sëñ Assane kii moo ma jàngal asiru maal abraar moo ma jàngal muxaddimaat moo ma jàngal muwaahibu ca booba génnaguma daaray Cheikh Ahmad Tidiane Serif ñii xàjjale wuñu dañoo dajale walaay waxuma la waxi caaxaan ak kan Cerno Baro li Cerno Baro waaw wax nga dëgg de nattable xam bokkul de walaay imaam raatib yi walaay xam na li muy def moom imaam Bachir ndekete ku jox sa baay mu séddale mag ñi fa mu war a tàmbalee lay tàmbalee. waaw waaw imaam Baroli yàlla na la yàlla dollee sàmm te aar la ci barke yonent bi bis bii mooy seen bis waaye nii ngeen def mënoon ngeen a toog kenn ñëw ñu mooy jëlal ñëpp wallaay yàlla xam na ko waaye man nag sama xarit a ngi nii nag wallaay yàlla xam na ko imaam sama xarit la de Abdoulaye Seck waa kii nag moom baayam la nijaayam la magi ndumbe lay jox kii moom magi ndumbe seen la Ablaye Seck mi imaam Ablaye Seck mi magi ndumbe seen la waaye magi njoogu caam la ah waaw nee na loolu de lu wér la imaam Maam Góor Kan xool ko Abdou Salam Mbaye xanaa de koo bëgg a duma ku la ko dumaal sa xarit lay doon imaam kan Ablaye ba xam nga ni dangaa fekk taal buy tàkk nga sànni ci matt yàlla na la yàlla dollee sàmm taxaw mu tàkk waaye doo tax mu fay ca mën nan la caa boole ba naan yaa taal taal buus baa ngi suuf
non ñu ngi foto ñoom ñu ngi dële ñoom ñu ngi def ndey gu ñu ñaa madame la maire sa weer wi la ñu dugg de weeru Kazu Rajab di teral imam yi Cheikh Mouhamadoul Fadal turandoom di teral imam yi yàlla nan la yàlla doollee fayal ak kan imam Bachir nag moom nee na mooy mujjee waaw lii de walaay ku yéene say xarit dooni bii sama bos la boo yëkkati rek da ngay jàpp ni yàlla na ci say xarit imam Fodé Ndaw ñëwal non waaw imam Fodé wuy ma nag waaw Fallou nee na dama am sponsor nee nag dafa am sponsor de kaay nii sponsor bi nag nee sponsor bi nag sama bitig la nee bitigam la moom kër Serigne Fallou Tissi nee kër Serigne Fallou Tissi nag lu ci manqué ci imaam yi nee lu manqué ci imam yi nañ xëy woo ma nee nan xëy woo ko ñu dagg lépp ñu dagg lépp waaw kumbaloo nag moo ko jiite nee kumbaloo nag mooy directrice su entreprise ba yàlla na ko yàlla dollee sàmm te aar ko nee imam nee na yàlla na gën a yaatu waaw imam Fodé jërëjëfati yàlla na la yàlla dollee sàmm jërëjëfati imam Fodé Ndaw jërëjëf sama doom mooy représentant Baye Niass ci commune yàlla na ko yàlla fay yiw imam Makumba Saw imam Makumba sa xarit président Benno Jullit yi Abdou Salam Mbaye sa carte ñëwagul sax waaye nan la ko wax Ablaye Ndiaye sa carte ñëwagul waaye nan la ko wax Benno Jullit yi sopp Serigne Mountakha imam Makumba Saw mais yor wirdu salaatul fatiha moom mooy président ba imam Bachir mii mooy vice président ba na ngeen ko waajal dañuy nganali fii Serigne Mountakha moom Serigne Mountakha la 11 incha allahu rabbi bàyyi leen ko xel seen carte ngoogu boole naa leen nag mbooloo mi ku leen gisul laajte leen ndax yéen ay islamologue ngeen. da ngay xoolaale bu Mouhamed Tall mu gaaw Mouhamed Tall xoolaale ko imam Makumba imam Makumba nee na waaw seere moom dafa baax nee na bii mu sol tey ñëw fii Fallou Seck mii moo ko joxoon moo ko terale woon yàlla na la yàlla dollee sàmm ta aar la ñi ko mën a wax bari nañ lool jërëjëf Saw muus ñëw na kon nag ñaanalal ñu incha allah imaam yaa yéen a koy ñaanal bu leen ko fàtte ci kurus Fallou Mouhamed Tall ak imam Dangouna voilà waaw Mouhamed Tall imam Dangouna non moom moo koy jox indi mbuus bi rek indi mbuus noonu rek voilà Mouhamed Tall imam Dangouna imam Basir yaa baax imam yi séq ak yow commune bi ca ñëwuñu sax ca nga xam la leen tënk bëgg nga ñu am yal na la yàlla fay yiw imam Thierno Kane waaw ndeysaan imam Daouda Diallo nee na mooy jëlal magam imam Dangouna yal na leen yàlla fay yiw barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa nii rekk la de rafetoo ak xaritoo daal ci imam yi lañ ko war a doon ne jëlal imam Thierno Kane imam Thierno Kane it bosam ñëw na ne imam ñang nee na
imaam Thierno Kane teel na fee ñëw waaye yaram wee sutaade moo tax mu dem mooy ñëw léegi mooy ñëw wallaay ndekete ñaaw nuroowul ak rafet Baye Cheikh sama baay nee woon na Moustapha ku jàpp ni da nga koo bëgg a ŋàññ boo ko nee da ngaa ñaaw yaay doon melow boo ko nee da ngaa rafet nee na da ngay dugal ci da lay dugal ci biir rafetaay ba moo tax ku yebbu ne Moustapha moo rafet ne jibi jahaza teew na fi léegi yàlla na ko yàlla dolli sutura barke nent bi imaam ñang ñu ngi lay ñaanal yàlla ne la yàlla suñu borom dolli sutura imaam ñang sa baay bari xam-xam lool dem arabu saudi teg fay at lool waaye ñibbisi ca terewul ngay wax wolof ba nga nàmpoon ca dégg arab lool man cee wax ma anaa yu bari yal na la yàlla dollee sàmm ta aar la xaaral jël ko wax na dëgg de dañ koy jox waaw wax na dëgg Thierno Siradio waaw Thierno Siradio bismillah monsieur le commandant ñi ngi dellu di la ziar di am mbégte lool ci teew bi nga teew ci suñu biir monsieur le commandant sëñ Fallou nee na xaritam nga imaam nee na bu kenn yàkkamti lii bisub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la xanaa xamoo ni Khady Aziz ñëw ci bis bi day yokk leer barki yonti yàlla Muhammad bisub Moustapha ci la taar di balle Thierno Siradio Fallou Seck ne commandant mi ne xaritam la moom ne moom ak ñoom ñaar xaritoowuñu ci ay garaat de ne oto bi mu njëkk a dawal muy Mazda ne moo ko yëkkati ne may ko ne ca moom ñaar rekk ko ma samay oto de kenn ki commandant la keneen ki ne sëñ Cheikh Fall Xataaba mu goro me moom la yal na leen yàlla dollee sàmm waaye commandant ki nga lebal ki mu njort ni moo lay fay bu la fayee bu boobaa nga yëg ni faykayit bi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Thierno imam Thierno Aliou mbuus imam Thierno Aliou jërëjëfati imam yal na la yàlla dolli sutura yal na la yàlla dollee sàmm daje naa ak moom ci barab waxam yu yiw yu baax yu rafet yi ca dégg alxuraan te wane wu ko ca bu àddoo nga yëg ni alxuraan ay wax waaw imam nee na boroom xam-xam la imaam Alassane kii moom suñu xarit la suñu wëllëre la suñu mbokk la suñu dëkkandoo la suñu nijaay la ndax nijaayu Amadou Diallo suñu nijaay la yàlla na ko yàlla dollee sàmm te aar ko moom fii la nekkoon nag ñun waaw yaa tudd Amadou Diallo Bilal xam nga nijaayam des koo war a tànnal yàlla na ko yàlla dollee sàmm te aar ko mbuus amin barke yonent bi amin barke yonent bi amin des na xoolal des na ñett imam ñaari imam imam Mansour imam Mansour Niang moom dina am sunu ñun imam Basir nee nañu nan jël imam Mansour waaw moom lañ njëkkee Mohamed Ndaw Mansour al Mansour
Mansour Ñang sa baay Mansour waaw commandant bul dem léegi oh waaw góor imam Mansour indi benn imam Mansour bu kenn yàkkamti waaw mbaa xam nga ni imam Mansour mii sa rakki baay imam Bachir la ñoo bokk baay ñoom ñaar ba pare di turandoo woy juróom wa yàlla na la yàlla dollee sàmm te aar la moo ne moom day bi muy jàng xatnu bi wane na ni ndongal daara la yàlla na la yàlla dollee sàmm te aar la te it ab sëriñ la ndax fa mu bàyyi ko ku fa bàyyi ko doonub sëriñ waaw moo jàng xatnu bi waaw léegi nag imaam damaa bëggoon bala ngaa jàll bëgg naa nga dugg ci sama bilaal yi nag ndokk yàlla ah waaw wax nga dëgg de imam Diané ñëwal imam Ibrahima Diané waaw imam Ibrahima Diané ah Babacar wax nga dëgg waaw indi beneen ñëwal Ibrahima Diané waaye wax nga dëgg yow de mënoon na noo tàmbalee ci yow sa jikkoo wax lu bari yàlla na la yàlla dollee sàmm yàlla na la yàlla dollee sàmm imam Tidiane Ahmed Tidiane bismillah waaw non du ñetti mbaar kese de moom mooy secrétaire u association des imams bu Djiddah Thiaroye Kaw waaw imam Daouda Diallo bismillah Bilal Amadou Diallo waaw Fallou sa baay Daouda Diallo nee na sant na la nee na mook ba sa baay yàgg nañu loolu de moom dëgg la Ousmane nee na Bilal Amadou Diallo mii mbooleem sant yàlla ak li ko wër nee mbooleem sant yàlla ak li ko wër bisimilah ñu julli moom kenn ko fee muy moom nee bisimilah ñu julli ku ne koy dégg ca moom moo ko moom yàlla na la yàlla dolli sutura imaam nee na ku waxati loolu yéen bilaal yi ku ko ci joxee koo waxati di nga joxe droit d'auteur yàlla na la yàlla dollee sàmm te aar la yàlla na la yàlla dollee sàmm te aar la bu doon néew boo sang wax la nga gis ca moom dootoo sang suñuy néew wallahi wal quran Sini Camara ana Bilal Ndiaye bismillah masey nee nan bul dem nee soxna Diop mais nee dafa nekk ci xew nee dagg xew bi ngir bis bii nee xam na ne du yàgg nee mi ngi jégalu imaam yi li nuru dog-dog nee dafa xam ni rek am na luñ koy xaar nee lii nee na ko ñëw jël daa xam bëggam Sëriñ Fallu mbaa xam nga ki nga ko jox kan la xam nga ki nga ko jox kan la Muhammadun la Fadilun la xam nga kuy turandoom xayru xalqilaahi imaamul mursalina kii turandoo yeneen bi la bi yeneen bi di ñaanee Mamadou Fadal rek a ñëw yàlla na nu yàlla suñ borom dollee fayal waa ji wallaay wax nga dëgg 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 kum jox ngeen des na la yéem Fallu mooy Fallu alim turam yi doy na xale bi moo ne woon may Sénégal dëgg la de nenu ko wax xam ne kuy sama baay nenu ko sëñ Tuubaa kuy sama nijaay ñu ne laaj Malick muy Sénégal jeex
waaw góor yal na yàlla yokk leer sa way jur wa Fallou nee na nit ku baax la moo tax mu di ko décorer nee koo xam ne nii la nee jàmbaar la ci yoonu sëriñ bi ndokk yàlla waaye lii nga ko jox ci biir imaam yi moom wane na garaatam xanaa xamoon ni lii bari na ñu ko bëgg bari ñu am yitte ji waaye yàlla àggul ci ñoom pour ñu war leen ko defal lii nga am nag lu rëy la xam nga ñu la séq ñu donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam yal na la yàlla musal ci ndoog jërëjëfati jërëjëf Bilal Ndiaye ñëw taxaw fii ndax morawa sama ndey baax na jarta wax bu làmp yi tàkkee rek ñu xam ko li seen ndey daj moo tax Fallou nekk ci digg bi ca luñ ko jox lépp lu mu war a joxe yaay xool la ca yàlla nga jox ko mu jox ko Ousmane mii yàlla na leen yàlla musal ci ndog ci barke yonent bi bàyyi Fallou kër gi nga ca yaa mag ci kër gi yaa mën ci kër gi ca bajantu woo na leen wóor ni lu Fallou def lu mu rëy Mor Awa ko dàq ca bajantuwul yàlla ñu tiim seere na loolu li muy def ci ñoom li muy daj ci ñoom ca wanewul mu ne bàyyi galas ne ñii dañuy léppam ne lii ñuy def nii ne ñoom ñoo ko gën a bëgg ne moom ab seex la wax na dëgg ne ci bisu imaam yi rek lay nekk di kër loolu ku la xam-xam ko baadoo lawul du gunge kenn xëcc mbubbam walaay xamal naa la ko buy ngénte sax bu nelaw yi neexee dëgg mu battale leen tudd mi dem yoonam yal na yàlla dolli xewal ak sutura imaam Basir nag kaay taxaw jox ko imaam nee na dangaa yore istilu mbàkke ndokk yàlla waaw nee na imaam Basir ku sonn ci bis bi la nee dafa sonn ci bis bi de doon koo xam ni mboolem communication bi nee mboolem communication bis bi nee imaam Basir moo koy def nee mboolem ku woote imaam yi imaam Basir mii moo koy def nee mu doon nag ku am yéene ci bis bi nee kon bis bi mën na noo jàpp ni bisu imaam Basir la nee ñun ñoo ko bokk nee dafa bëgg Ablaye Ndiaye nee jógal bu fi oustaz de nekkoon moom mii taxaw day jàmbaar ci koñ bi moom Ablaye Ndiaye nee wax na ko léegi ci vidéo bi kaay nii ba muy jël quartier bi di fi dugal Sénécartour nee booba la ko gëj a gis ci koñ bi booba la ko mujjee gis ci koñ bi ca jëmmam nee bis bi sant yàlla jaral na ko Ablaye Ndiaye di ko bëgg caaro yi nee dereetam ji fu mu mën a nekk lu mu mën a am banlieusard la ca ñun nag caaro yi rek la ñu gëm wax na moom la ñu am nee bu toogee ci télé bi bala moo wax dara maa ngi sant waa caaro yi sant yàlla nee du ni Pikine de caaro yi sant yàlla ndax moom fii rek la am nee looloo tax nee da koy jox lii mu jox ko président Abdou Salam taxawal ni seexal ma imaam xanaa xamoon ni bis bu rëy ñay wu rëy ciy faatu taxawal ni kaay ni وجسيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم نجيب دفني كسب يلن كسب مودو أن محمدا تنتي بدفلني وإنه إذ أراد الله نسأتنا أبانا من نوره نورا بالهلمية كسب سن بابا ودسي الأبدا محمدا تنتي بدفلني من كل وصف حميد هذا أمالة دين الرجاء البلايا يوم كسب سن بابا جبل تخو تكون مجلا محمدا ين يبو دفلني لكنه لم يزل يقوم واظم له يرجو من الله يوما خيرا كسب سن بابا جبل تخو تكون وجزيا ابدا
am ku sopp sëñ Babacar nel ni fa Bayakar ma am saara nanu dem ci waawan seeti sëñ Mbay Si Mansour ku mu jaaral jugal taxaw yarjo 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 minallahi yawnan khayran yarjo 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 minallahi ku sopp sëñ Babacar nel ni yarjo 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 minallahi yawnan khayran mutasimi yarjo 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 minallahi awnan khayran anti bi def leen nii min kulli wasfin hamidin adha aw alatam inu rajaul balaya yawma muhtahim kii ñuy sargal li tax ma yëkkati moo ñu jàngal alxuraan imam Basir kii suñu maam yàlla yàlla yokki leeram këram lañ njëkk a tëdd guddi jot mu ñu dem yalwaan yi ànd ak taalibe yi man laa wax fii dispensaire bi nekkoon barke Seydouna Muhammad man damaa nekk nit koo xamante lu ma gëm lay doon imam Bachir mii ba daara ji nekk foofu ñu ne ñoom ndongo ñoom jibi ñoom bunaama rek sëñ Mansour mii defal lii defal lii muy Serigne Assane Mbaye ne muy Serigne Assane Mbaye mii di sëtu Sadio Mbaye di sëtu Cheikh Sadio Mbaye bëgg maamam lool ne bëgg maamam lool te maamam jara bëgg te nag ne te nag lii mu def tey lii mu def tey li ma ko wax ci kaw rek ne lim ko wax ci kaw rek rëy na ci man lool rëy na ci moom lool ndax bis bi moo tax mu jóge Touba ne bis bii moo tax mu jóge Touba jubal si fii direct ne jubal si fii direct te mu jar ko Mbay Yaaram Mbay Yaaram ne suñu xol sedd na yow boo duggoon Ndakaaru rek yow boo duggoon Ndakaaru woo ma ni ma fàllu woo ko ni ko fàllu yow yaa tax ma dugg Ndakaaru yow yaa tax ma dugg Ndakaaru non doy na sëkk ne doy na sëkk ndax man kat ne ndax moom kat yamatoo ci man yamatoo ci moom ku ma xam sax ne ku ko xam moom fàllu su ma ko booleeg yow ne bu ko booleeg yow nga dimbali ko nga dimbali ko Seydou si mii toog ne Seydou si mii toog day def bisam ne day def pisam woo ma ne woo ko ni ma fàllu ne ni ko fàllu gis nga fi ma jàpp jàngi gis nga fi mu jàpp jàng yi ndax fi mu ne nii nag ndax fi mu ne nii nag li mat a wax li mat a wax nañ ko wax nan ko wax comme gaa yaa ngi woote nag di tas lu bis yi comme yi gaa yaa ngi woote di des tas lu bis bi li baax lii nañ ko wax ne li baax nag nañ ko wax Seydou si ni ma ah yéeme na de ne Seydou su ni ko lii de yéeme na ma ne ko jëlal numéro bi ne mu ni ko jëlal numéro bi Seydou jël numéro bi Seydou jël numéro bi après nga wax ma numéro bi dem seeti ko dem seeti ko keroog ba mu ñëwee moom ne keroog bi mu ñëwee moom amul fu mu toog ne moom amul fu mu toog Seydou si daf ko ni lii de yaa ma ko waxoon ne Seydou nee na daf ko ni sëñ bi lii de yaa ma ko waxoon Mbay Yaaram bis bii it ne bis bii it ba mu dëgmalee ba mu dëgmalee ma am ci yéene ne mu am ci yéene damaa dem Touba ne daa dem Touba ah dem seeti ko rek dem seeti ko ndax nag bis bii ne ndax bis bii ah déwén ne déwén walaay wax nga dëgg walaay déwén incha allahu rabbi lii imaam yi ñaanal leen ma rek nee na moom ñaanal leen ko rek xoolal ne Mansour nee na ko fàllu na xaaral Abdou Aziz ne imaam yi seen xol sedd na nan ko ñaanal ñoom alhamdulilah rabbil alamin zulama de l'islam loolu mustam imaamu islam yi ñoom lay sargal yaa ko njëkk a def loolu nag mbaax la ak bëgg lu baax ku xool at yi nga am xool xalaat bi nga am xool maanaam initiative bi nga am xam nga ne bëgg nga baax waaye xam nga ne bëgg nga diine. ndax wane yu baax yi ñuy wane ci moom ñaan la incha allahu waxoon nañ ko sëriñ ñi ngi lay ziyaare Mbay nga feddaliwaat ko day gën a baax yaakaar naa ñi fi dala ñëw ak léegi tey lañ gis ni la dàq bi ñu yegsee rek te boobu nit ñi sax toogaguñu xam nga lu sama xel njëkk a dem mooy xaju fi maa ngi xalaat ni boulevard bële muy avenue Seydi Hadji Malick bi foofu lañ ko war a yóbbu
te yàlla dogal na bi ñu ñëwee jataay bi wane ne xajatu fi te amaana ni nga ko waxee bu dul woon ak yi fi jaar sang yi fi teew am na ñooñ mën na duñu ñëw kon nag sant yàlla la te itam njàngale la su ko defee ñu dolli ñaan comme ni mu ko waxee waaw dolli ñaan yal na la yàlla dolli suturaal Serigne Cheikh dafay wax ni looy ñaan lu ne yàlla def na ko ba noppi wax da ngay ñaan dolli mais bu wax yàlla na def nangam yàlla def na ko ba noppi waaw bu sutura amuloon duñ fi taxaw bu xéewal amuloon duñ fi taxaw te itam mbooleem liñ fi wax wér na ma ni yéeneem ëpp na loola gis nga teraanga ji muy defal imaam yi lii ci gën a tuuti waaw tàmbali na ko bu yàgg di ko def te itam olof yi dañuy wax ni law bee neex a jàngali pulaar imaam yi yàlla teral na leen ba noppi ndax nekk imaam rek teraanga la waaw te itam yàlla dimbali na leen ba ku ci amul salaire itam yaa ngi am dépense yaa ngi sol lu rafet yàlla mën na nitam kon jàlla bërigo la bu nekk ci mbaltal boo ci tegee sa loxo ñu ne yaa ko yóbbu moom nag yàlla na ko yàlla lafal cat lii nga wax nii at mu jot ci way jërëm wu tedd wi la koy jëkkee te tabaarakallaa yàlla na ko gën a mën te incha allah dana ko gën a mën ñi ko ciy jàppale itam yàlla nañ ko gën a mën li ngeen wax ci Abdou Salaam wax ko ci Ablaye Ndiaye gis nga ñaari Abdou la Abdullahi la te itam sang bi doon waxtaan anamut dafa jug yàlla na ko yàlla dolli sutura wax ji am na solo lool rafet na ba yéeme wallahi wal quran waxtaan wu mel nii dafa mel ni man mosuma koo dégg naa lu bari nag ci waxtaan wi ni mu dëggoo ni mu leere te tënku yàlla na la yàlla dolli sàmm yàlla nañ ko dégg itam li sama xel doon xalaat laata moo ñëw daf cee jaar mooy lan ñi ngi ci weeru kazu rajab muy maanaam weeru rajab te ku tudd weeru rajab tudd kazu rajab ku tudd kazu rajab sa xel dem ci Serigne Fallou yal na yàlla yokk leeram ku tudd kazu rajab sa xel dem ci julli mooy weeru julli ku ko tudd sa xel dem ci rañaan ga ndax ca la yàlla rañaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mais julleeg yëpp nag imaam baax na ci nga daje ci nag ni da ngay teral imaam yi waaw da ngay yokk teraanga gi rek waaw yokk xar mi kawar la yal na yàlla dolli sutura bal la boo dóor ci miir bi day del siwaat rek la koy firndeel mooy sànq bi muy wax dama xalaat inspiration bi fan la ko jëlee nga xam ni kon mbiru yàlla la ndax bi ñu tàmbalee ci imaam yi rek la tàmbali di wax naan imaamu koñ bi mais léegi ñi dëkkul ci koñ bi di ci wàlli si ñoo ëpp bilaal yi dugg ci ndax it ak xam nga chauffeur car rapide apprenti baax na ci waaw yal na yàlla dolli sutura su ko defee ñu ñaan ku nekk jàng fatiha salaatul fatiha wala salaatu ala nabi bu waay man ñu jàng falaxeek naasi musluwaay la yonent saa sam nee na nit musloowul lu ko gën te yonent bi xam du dàqu te moom la ko yàlla musale woon lépp luy lor yàlla boo ko dégg ba di ko gis waaw yàlla boo ko dégg ba di ko gis ñu teg ci alam nashra lépp looy sàkku ci ay xéewal yàlla na la yomb ni jug ak toog yombe la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla boole ñu ko waaw yàlla boole ñu ko kon ñu jàng lool te ñaan kenn ku ne ñu muñ rek tuuti mbir mi mat na ba pare waaw mat na ba pare nañu muñ tuuti rek mu egg incha allah ñu jàng loolu incha allah te wéyal liggéey bi bismillah ya zal jalal kiram subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal allahu minna ngir sax mbaax ndax man yàlla dogal na Tuuba laa gonte te daari alxuraan laa yor di jàngale ndakaaru gii caaxaan andiwuma fi saa boo ma fi gisee bala nga ma fi gisaat mën naa yàgg lool at ba at laa fi ñëw
waaye bis bii nga xam ne dañ koy seral teeral imaam yi ak di lañ ci sargal ni ma yéeme moo tax ma ñëw maanaam ni ma yéeme maanaam ni ma yéeme loolu moo ma fi indi moo ma indi ci dëkk bi tey maanaam yéem gu ma yéem bis bi bari na bis yu may yëg waaye duma ci ñëw waaye bis bii moom jaral na ma jóge Touba ba fii ngir dafa nekk bis boo xamante ni yombul ci bis yi kon nag yàlla na la ci yàlla gën a defal tawfeex bu baax a baax a baax ci barkeb Serigne Touba li nga xamante ne nii moom lañ ciy wax yàlla dong nga tax ñu di ko wax ndax ñun amun jotug di seere lenn loo xamante ne nii yàlla taxut jëmm ju baax la lii muy def nii itam di ko joxe muy tiisi yi muy jël di ko joxe yàgg na koo def di ko joxe man mii yàgg na maa jox ay yére bi nga xamante waaw mbay yaaram sëriñ bi ne yàlla nañ ko teewe ay at fekke ko lu bare ne am nañ mbégte lool ne waaye nag lañ waxoon fàllu rek nee na fàllu sëñ Assane ne fan jëm ak yow àggun fa fàllu nee na léegi sëñ Seexuna Ture mii daara ju mag la yore ca Daaru Salaam ne imaam la sëriñ daara la waaw loolu de ay wax la waaw ca Daaru Salaam ne moom it daa bëgg sëñ Assane jox ko waaw lii de waaw ndokk yàlla sëñ Assane nee na moom mii maamam ak Cheikh Sadio muy maamam ne Serigne Touba da leen a waxoon ni leen yéen ñaar seen ñaari buntu kër yooyu jàkkaarloo àjjana alhamdulilah ndokk yàlla kon bi ngeen ko jokkalante ci àdduna leen ñor bëgg caaray lool kon nag ne kon nag dañuy jublu ci ñoom ki ci njëkk ne ki ci njëkk mooy Modou Mati Ñaam yi ne mooy Modou Mati Ñaam yi nday guñu ana délégation na ñëw moom kese bu nday ñëwee waaw wax na dëgg de imam Daouda wax na dëgg de waaw moom de kii ma ko jox ne kii mu ko jox nag mooy sëñ Mandumbe Xabbaan ne mooy sëñ Mandumbe Xabbaan Abdou Salaam ne moom mooy nangu bu Modou Mati du ko jox waaye da koy jël waaye kii ñu ko décoré Abdou Salaam xam nga ni kii mooy maam mi Modou Mati ñaari càlla yi da koo laal foo laal ci ñang moom lay wuyoo Abdou Salaam moo koy jëlal Abdou Salaam Mbay mooy jëlal Modou Mati li daje ci lii Moustapha Kepra ku saful Moustapha doo jokkalante tey wallaay wal xuraan li nga def ndawul wallaay li nga def ndawul déedéet man ngeen a taxawe nii ndax bi ñuy indiwaat am na leneen lu muy waxaat ci lii nee na mais xam ngeen Abdou Salaam mii fi mu nii nag mooy càppaacoli ne maanaam bu nu paree ci Abdou Salaam rek ne ñaan ne toogal ne Abdou kon xaar tuuti waaw nee na Modou Mati nag ne day xaritam ndax moom ne du lambar de ca xam naa ci dara ne du wax kenn soxlaam waaye Modou Mati day def li ko war ci moom te nag moom commune bii ku fi jara moytu laa ndax am naa lu ma fi man am na lu mu fi man te xam naa ci dara président Mamadou Gueye fii ne fii ba muy jugee école 6 di ñëw ne bi muy jógee école 6 di ñëw fii booba leneen la yoroon après neneen lay wax nga dëgg walaay wax nga dëgg yaay got bu daan ñëw fii ne bu daan ñëw fii day dox keroog ba ñu jaxasooyee ne keroog ba ñu jaxasoo Baye Galas mii boole nu ne Baye Galas mii boole leen bu tabaski jotee mu jox ma xarum tabaski mu jox ko xarum tabaski te man kat dafa am sax loo ca teg danga ni ko bii nga may jox dama koy jox sama yaay ndax dama bëgg loolee doon luy law falaa jëmoon man ne moom man luñ ma jox Fallou ne luñ ko jox balaa ma kaa jox kenn bala mu koo jox kenn sama yaay laa koy ne yaayam la koy jox ba pare man su ma demee festival salaam sax ne bu demee festival salaam sax
teraanga yañ may jox. teraanga yan koy jox. sama yaay laa koy jox. ne yaayam la koy jox. su ma demee quartier général. ne bu demee quartier général. café yañ may jox ak. café yan koy jox. teraanga yaag. yëpp sama yaay la yëpp yaayam la koy jox. jar na ko de Ndumbe jar na ko de. sama soxna see sax. ne soxnaam see sax. ak goroom yi mu nekkal. ak goroom yi mu nekkal. xam nga li tax ma bëgg leen. ne xam nga lu tax mu bëgg leen. muy sama jabari mag ñii. muy jabari magam yii. dañoo bëgg sama yaay. dañoo bëgg yaayam Ndumbe Seen. te man nag. te moom nag. ku mu bëgg a laal. ku mu bëgg a laal. non laalal sama yaay. ne laalal yaayam rek am nga fulla de. barki sëñ Bamba. barki sëñ Bamba am nga fulla de. te nag. li neex. li neex. mooy fu ma nee sama yaay Ndumbe Seen la tudd. ne bu nee yaayam Ndumbe Seen la tudd. xam nga ban baat lañ ciy teg. xam nga ban baat lañ ciy teg. ak ay jàmbaar. ak am jom ak ay jàmbaar. barki Ahmadu mën naa koo fàttaliku. ca buntu yéen daan wéer. sa ndey ji. barki Ahmadul Xadim mën naa koo seere. sama ndey kenn gënu ko ndax xam naa li mu daj ngir bàyyi ko gërëm te maam la waaye Ndumbe Seen daj na. jàmbaar la. te Baye Galas billaahi jàmbaar. Baye Galas looloo waral tey. ne looloo waral tey. mboolem koñ bi. mboolem koñ bi. sama yaay yëpp. yaayam yëpp. sama yaay yëpp nag. ne yaayam yëpp tey. ñëpp génn. ñoom ñëpp a génn ba ci Linguère nag sa yaay. waaw ba ci Linguère yaa malaado. ba ci Linguère yaay malaado waaw moo gën. ba ci yaa Awa Ndiaye tamit. ba ci yaa Awa Ndiaye. ndax man. ne ndax moom. bis bi dama cee kontaan laay. ne bis bi da cee kontaan Ablaye. ñoom ñaar ñii ñoom moom ak Seka. ne man ak Seka. dama dajeeg ñoom ci naaj bu tàng jël. non bàyyil noonu bu ko àggalee. bàyyil noonu bàyyil noonu rek. bàyyil noonu dimbali ñu rek. waa léegi waaw. waa léegi nañ wéyal Abdou Salam. Abdou Salam. bis bi neex na ba noppi. bis bi neex na ba noppi. dama ni la léegi. dala ni léegi. ba ma gisee sa délégation bi. bi mu gisee sa délégation bi. dama ni yow xajoo fi di. daf ni la yow xajoo fi. nga ñëw. fekk fi Modou Mati. te yéen ñii. yéen képp a mën a liggéey gox bi. te yéen képp a mën a liggéey gox bi. gis nga jidda caaroy kaw gi. gis nga jidda caaroy kaw gi. maam seen jidda caaroy kaw la. seen jidda caaroy kaw la. jidda caaroy kaw gi. jidda caaroy kaw gi. ay nit ñu baax a fi dëkk. ay nit ñu baax a fi dëkk. li tax may def lii. li tax muy def lii. damaa bëgg a woon ñeneen ñi. daa bëgg a woon ñeneen ñi. ni caaroy. ni caaroy. ñu naan ay bandi. ñu naan ay bandi. déedéet. caaroy ay nit ñu baax a fi nekk. caaroy ay nit ñu baax a fi nekk. ay nit ñu gëm seen bopp. ay nit ñu gëm seen bopp. ay nit ñoo xam ni. ay nit ñoo xam ni. lu waay nekk. lu waay ne. ñu nekkale la ci. ñu nekkale la ci. kon yéen. yéen a bëgg a yéen a mën a defar jidda caaroy. yéen a mën a defar jidda caaroy kaw. te man nag. te moom nag. bëgguma Abdou Salam. bëggul Abdou Salam. bëgguma Modou Mati. bëggul Modou Mati. bëgguma Modou Gueye. bëggul Modou Gueye. xam nga lu ma bëgg. xam nga lu mu bëgg. ku defar jidda caaroy kaw. ku defar jidda caaroy kaw. waaw góor ñam waaw góor ñam. ne madame la maire ne kii ngeen di gis nag Ndeye Nguñu Ñaa adjointe au maire la. doon jàmbar lool di doon ku bëgg Serigne Fall barki Ahmadul Xadim fii mu toog bëgg yàlla keroog ba muy malaise fajar la xam nga kan moo ko yëkkati Imam Diané day julli ji fajar ku bëgg yàlla ngi nii ku bëgg Serigne Falloo ngi nii ku bëgg lu baax a ngi nii Imam Diané nee na keroog moo ko yóbbu fajar ci jàkka ji la koy jullee jàmbaar la madame la maire loo wax. Abdou Salam mii. ne Abdou Salam mii. damay def fu ma taseeg moom. day def fu mu taseeg moom. ni ko jidda bu yàqoo. yow Mamadou Gueye Modou Mati am ngeen ci wàll. ne yow Modou Mati am nga ci wàll Abdou Salam ak Modou Mati am nañ ci wàll. ndax yéen a war a dajaloo. boole seeni doole. boole seeni doole. boole seeni mën-mën. boole seeni mën-mën. boole seeni xel. boole seeni xel. ak seeni xalaat. defar jidda. tàqali koo waru leen. ne mi ngi nii toog bis bu nekk bu dajeeg moom wax ko ko. ne sëñ Fallou nag dañ koy bàyyeeg turandoom. ndax lii mu def tey. ne lu rëy la ñoom ñii ñoo ko waroon def ñoom ñu yore commune bi mu defal leen ko. ne wàññeeku nag jox ko Cheikh Manoumbe Mbacke mii di maamam. ne seen maam la de. ne ñoom ñii ña nga bàyyeekoo ca suuf saak ndox ma. ca suuf saak ndox ma waaye yow nag buñ la bàkkalee kun la bàkkal ngay moom buñ leen bàkkalee Seydi Hadji Malick ngeen moom buñ leen bàkkalee Cheikh Manoumbe ngeen di moom buñ leen bàkkalee Cheikh Thioro ngeen di moom yéen ña ngi Cheikh Thioro ngeen ña ngi Seydi Hadji Malick ngeen yàlla na leen yàlla dollee sàmm te aar leen ak ban. léegi nag Ablaye Ndiaye kay taxaw nii déedéet ñëwagul xaaral tuuti waaw Ablaye Ndiaye de moom. waaw Ablaye. waaw. Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله وخلن الله الله لا إله إلا الله لا الله لا إله وخلن كوارلي شيخ الإسلام ورلي شيخ الإسلام لا يفاو يدخل لون سانك ci suba dafa xëy buggul sax ku ko wax man maay seede man nag lu mu waaye di xamal na nay lu leer may magi Fallou yëkkati xéewal gu bari jox ko Fallou ñu wëlbatiku esthétique mu woo Fallou ni ko dindi ko barke yonent bi moo ngi nii Ibou Ngate ngi nii kii moom woo ni ma bugguma ko ko def damay def te yàlla tax imaam yi bugguma ko esthétique buggumoon wayaal waaye li laa bëggoon a seede kii nit ku baax la li Fallou wax lépp dëgg la Fallou Dakar esthétique mu woo ma Ibou Ngate moo ni ma président nañ ko dindi te margo bii nga xamante nii képp koo xamante nii génn nga àdduna te ñëpp a ko yam fa ngay fanaan yi waaw ñëpp a ko yam dee jata ragal kilim ba fa nekk ba mu yàqoo moom mii moo jël alalam jënd kilim bu bees tàkk def ko ci di defal yàlla lu baax nag des koy wax ndax ñi ko mën te mënuñu ko def ndax ñu góorgóorlu Fallou neen li mu ci dolli mooy vidéo bi nga xamante ne mooy circulé di wane ni bis bii ñëw na vidéo bi moom mii moo ko def ci bureau nee na moom Fallou nag moo ko sàkku ci moom ndax Fallou nee na gis nga moom li mu bëgg rek la xam nee na xam nga li tax loolu dafa mën nitam moo tax buggul ko ko cof moo fi dàq xuloo ci àdduna tekki man ku ma xulool sax nee na moom ku mu xulool booyee boo baas bu la fekk na nga dem tëdd waaye nag moom mii waaye nee na moom mii dafa defar vidéo bi moo Ablaye Ndiaye nii envoyé ko sëñ Fallou li tax ma ko doon esthétique ak vidéo imam Basir mii doon wax léegi nee na lépp dafa bëgg ñu xam ni daal caaro yi gii ak ñoo baax te Fallou li nga doon wax sànq lay seede boo demee Almadi mbaa nga dem Ouest Foire gis nga boo dee caaro yi la dëkk di lay moytu te barki Seydouna Muhammad caaro ñi fi nekk ñëpp a baax fii amul ay bandi amul agressé ñu ci bari ay jàngu xasida la ñu ci bari ay taggat Seydina Muhammad lañ am na ay bandi nag waaye ñu baax ñi fi yëpp na leer man fii laa juddoo fii laa yaroo yàlla doole ñu jàmm. waa léegi Awa Ndiaye Secka nee na Laye Ndiaye moo ko fajal magam ji doon opéré léegi Fallou Seck def ni papam Tafa la bëgg mu ñëw décorer ko waaye Fallou bu fekkoonte ni nii temps maye na ko mën nanoo wax ci Laye Ndiaye ci jumaa ji ba nuy nodd fajal dama ànd ak Omar Kane ak délégation bu bari di ko seeti ci jumaa ji mu daan ni dama bëgg ngeen ñëw après 6 heures ñu ni kon daf ñoo yërëm ci naaj wu tàng wi ndekete tey toggu reeru 6 heures toggu reer ba pare wëlbatikuwaat bi ñuy ñëw lan doon sàkku ci moom avant ñu koy jox mu ni bu ngeen reere ba pare nag def leen ñaan ndax waxtaanu jàkka ji moom maa waroon a ñëw defal leen ko yàlla na la yàlla dollee sàmm te aar la ci barke Yonent bi bii lañ koy jox. asalaamaaleykum. ba taxal ma jox ko ba pare. waaw Laye Ndiaye lii ñu la jox ci digg quartier bi de waaw nee lii nag Fallou nee na lii nee li tax mu jox ko nee dafa xam digganteem ak Serigne Fallou nee biroom bee mu yor nee ci kanam photo Serigne Fallou la fa def nee looloo tax tey jii mu jox ko photo Serigne Fallou Laay ku ko jagoo yelloo ko teggi ko du war asgor ca jagoo nga ko yelloo nga ko semblaat
yal na la yàlla dollee sàmm te aar la sa teraanga ji tuutul yal na la yàlla dollee sàmm ne Baye Galas ne pareegul ci Ablaye Ndiaye de ne xam na ni mënu koo jox ay milliards waaye ne lii mu koy jox ne moo gën àddina ak li ci biiram muy alxuraan Imam Bachir Ablaye Ndiaye alxuraan ji ñu ko jox damaa ànd ak benn jigéen ci Alaaji Serigne Gueye Badar jox ko alxuraan ba pare lamb sama poos di génne addiye jama ndaw si joxoon pour jox ko Alaaji Serigne Gueye Badar mu ne ma dangaa waroon a jiital addiye ji soog ci teg alxuraan xanaa xamoo ni boo ñu joxee alxuraan dootuñu nangu dara ci kaw alxuraan ne lii tamit kol gu weex tàll la ne dafa bëgg ne dafa bëgg sa lépp leer nañ ñu weex tàll ndokk yàlla ndekete moom doon na weexal la jiitu muy ñëw yu weex la yore yal na la yàlla dollee sàmm ci barke yonent waa asalaamaaleykum wallaahi barke xas day sëñ Tuubaa yi bëgguma woon a jël sax kàddu mais li tax ma jël kàddu mooy sama doom ji di sëñ Fallou ndax wër na yàlla Grand Yoff laa war dem fanaane mais bu ñu fa doon toog ba 5 heures du matin du ma dem Fallou man daa am loo xam ni dama la ko waxoon waaw man tey bu ma amut sax kontaan naa waaw mais damaa bëgg nga déglu lii may wax alaay waaw bismillah waaw wax ji may wax dama bëggoon nga déglu ko bu baax a baax a baax waaw damay tàmbalee ci rek suma kilifa di sama mag di Njoogu Seck mi toog parce que du ma ko tëb mu ko ci àdduna ndax mooy Ousmane Seck loolu moom yàlla moo ko def di ziar imam yëpp ak ñi nga xam ni ñoo fi teewal waa mairie bi yëpp ñu ngi leen di ziar sang yu baax yi toog di nuyu bu baax tamit soxna Ndumbe Seen ñu ngi koy nuyu bu baax xam naa ni mën naa am ñëpp mën nañoo wax ci Ndumbe mais man maa gën a mën a wax ci Ndumbe Seen parce que dëkk nañ 32 ans moom xam na man xam naa Fallou nee na neen sa maam Alaaji Baye waaw Seydou si nee na sa papa ko njëkk a xottil baylaat waaw damay bañ a guddal rek parce que heure bi dem na ba pare Fallou man de keroog bi nga ma wooyee ni ma bisi imaam yi Papa Tafa jàpp naa ko wër na jëmmi sëñ Touba Mbacke heure bu ma xëyee naa la jàngal sourate Yaasin billaahi wallaahi tallaahi heure bu ma xëyee bala maa génn sama kër naa ko jàngal sourate Yaasin ndax bis bi te sëñ Fallou dafa def lu rëy ndax li mu def moom defalu ko boppam ñun ñii la ko defal ndax ñun ñii nag ci koñ bii lañ juddoo man suñu kër gii man lañ fi njëkk a ngéntee te maa ngi bëgg a am 60 ans man lañ fi njëkk a ngéntee waaye ñoom ñun lañuy teral bi ñuy teral mooy man dama koy wax chaque jour fii am na ñoo xam ne seeni njaboot bu ñu génnee du ñu nelaw mais ñun de suñu njaboot gi bu ñu génnee dañuy nelaw ba batar ñu ko. man nag dama ni woon. ne moom nag dani woon. bëggoon naa teral ñëpp. ne ñëpp la bëggoon a teral. su ma sañoon. ne bu sañoon. maam ay conteneur balu mbasin. ay conteneur bari mbasin. lay gaare fii. yàlla na nga ko yàlla defal. barke Alxuraan. ne loolu mooy yéeneem ci ñuy ñëw ci bis bii. ndax lii. kenn ku ci nekk. da ngaa yëkkati sa dërëm def ci. da ngaa yëkkati sa dërëm def ci. kenn ku ne nag. ne kenn ku nekk ci yéen. ku fi toog rek. ne ku fi toog fii. maanaam ñëwoo rek toog ci. ne ñëwoo rek toog noonu. da ngaa ñëw indaale. yaay gor su gore. maanaam. ne maanaam. kon bis bi ñun ñëpp a ko def. ne bis bi kon ñun ñëpp a ko def léegi. maanaam ñaan yi maam Abdou mi doon ma sàkkul. ne ñaan yi ko maam Abdou doon sàkkul. maanaam maa ngi ñaanaat man. ne mi ngi ñaanaat moom. lépp lu ma am ci xéewal. lépp lu mu am ci xéewal. ak lépp lu bis bi nangu. ne ak lépp lu bis bi attan. yàlla nañu ko bokk ñun. yàlla nañu ko bokk ñun ñëpp ci barke Yonent bi waaw góor. ndax kaamil bii. ba mu daanoo. première kaamil bi. rendre hommage laa ci def. rendre hommage la ci def. rendre hommage laa ci ñaanal. ne ñi muy ñaanal mooy ñooñu mu doon rendre hommage. beneen kaamil bi. ba xatmu bi di bañ koy def xatmu ba. ba ñuy def jàng xatmu ba.
waa ji def ni ma luñ ciy wax. nee waa ji def ko ni lan ciy wax bi muy jàng xatmu bi. ma ne ko neel yàlla na ñëpp am jàmm. nee mu ni ko ñaanal yàlla na ñëpp am jàmm amin. ndax sëñ Fallou kat daana wax. nee ndax sunu turandoo da daan wax ni. yéene ko ñëpp. nee yéene ko ñëpp. taxul ñëpp am ko. taxul ñëpp am ko. waaye yow mi leen ko yéene nag. waaye yow mi leen ko yéene nag yow. moom di nga ko am yow di nga ko am. ndokk yàlla kon sëñ Abdou Salam. góor yow lañ bëgg nga jóg. yow lañ bëgg nga jóg. ndax yow bis bi. ndax yow bis bi. moo jiitu man ak yow. nee moo jiitu. yow ak moom ma jiitu bis bi. maanaam danoo politique man ak yow. man ak nee yow ak moom da ngeen a politique. man lamp mi ci lamp mii laa la miine woon. nee ci lamp mii la miine woon. may tudd fii. nee muy tudd fii. xam nga bis bi li tax ma fonk ko. nee xam nga lu tax bis bi mu fonk ko. gis nga li am démb. li am démb. xam nga li tax mu neex ma. xam nga lu tax mu neex ko. mooy man ba may année bële passé. année bële passé. ki ma tuddee yonent bi. ki mu tuddee yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ba ma koy ngénte ci décembre bi. ba mu koy ngénte ci décembre bi. booba bis bi daa war a am. booba bis bi daa war a am. leer na sama soxna. nee leer na soxnaam. ma génne li ma yor lépp. nee mu génne li mu yor lépp. def sargal imam bi. def sargal imam bi. waaye ku ne xam ne ba ma ngéntee fii. waaye nee ku ne xam ne ba mu ngéntee. ngéntee naa ni mu ma neexee. nee ngéntee na ni mu ko neexee. Massa ma xam nga jaay baay fajo mbar awa bann. sëñ Abdou Salam ayul de xanaa waaw. sëñ Abdou Salam. nee sëñ Abdou Salam. Alaaji Seydou. Alaaji Seydou. jóge ak tudd moom ak Touba Touré. jóge tudd moom ak Touba Touré. kañ demoon ca tudd ba tamit. kañ demoon ca tuddam. yonent bi lañ ko tuddee. yonent bi lañ ko tuddee kii nee na Tiwaawan la woon. may wàcc ni ko damay dem tudd Fallou Seck mënu ma nooy ànd. loolu maa koy seedeel sama bopp. dafa am yoo xam ni maa ci doy sama bopp. ndax Abdou mii bi nu àndee it kàddoom mën la ko dénk une pierre deux coups la. maa ngi ziyaar kilifa yi fi teew yëpp sëñ Assane Mbaye yaaram ñoo ngi lay ziyaar. ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Sadio yi nga yàgg fi te wér. ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Abdou Karim Samba Diarra nga yàgg fi te wér. maa ngi ziyaar bu baax sëñ Cheikhouna Touré di ñaan ci barkeb borom gaawaan yàlla yàggal ko te wéral ko. maa ngi ziyaar ay ima yi fi nekk yëpp yaakaar naa pluriel bi mooy ay ima. kàddu yi nag damay seere digganteem ak Abdou Salam ba noppi Baye Moustapha ankay yàgg na noo xamante ndax sama rakk ju baax ji làmp daa jàpp Abdou Salam bëgg ko làmp amu ci maslaa dañ daan dem élection locale yi bis boobu maa ngi université ma dégg la mu wax Abdou Salam ni bu ngeen ma votalul sax votal leen ñi dëkk ci commune bi di tudd Younous mi candidat la woon di tudd Gaynde Badiane boobu mi ngi boobu tuxoogul lamp jël micro bi ni ko nun laa wax bul nu wax kenn wax nu sa bopp lamp wax loolu ma xam ne moom amul sago ci Abdou Salam loolu lépp jàll mag lamp waaw ne dinañ ko réserver Abdou Salam ak ñi mu àndal lamp waaye léegi Alaaji Seydou ma ànd ak Abdou Salam délégué Aline Diop mi ngi ci délégation bi kii moo jiite délégation bi Alaaji Samba Ndiongo mii Fallou Abdou Salam sant na la gërëm na la Abdou Salam wax na ni jotaay bii moom nga ko defal ndax moom këram sëñ Saliou Seck bi mu ne la sëñ Tuubaa waxoon borom gaawaan ni ko kaw yàlla rek ko jagoo xool na ma ni ko yow sa kaw da nga faa def jàkka këram ca kaw daa am jàkka toog naa muy commandé moquette yi Dubaay la ko commandé jërëjëf jàkka ja ca kaw këram dafa am jàkka saa bu ñu demee activité politique li mu may njëkk a wax Touba defaguma samay awraat niñ ko gisee nii muy do mu taxaw mën na laa taril jawharatul kamal niñ ko gisee nii man nag daf maa bëgg li sëñ Touba daa bëgg sëñ Touba seexam yu mujj yi maa leen tudd kenn ki Cheikh Ahmad Tidiane lañ ko tuddee kenn ki Seydi Hadji Malick saa boo ko fekkee këram li muy njëkk a def balaa tëdd yenn saa yi dañuy jóge activité gars yi dem tëddi waaye Abdou moom du nelawagum balaa nelaw faw dana jàng li muy jàng ay waqafam jàng léppam wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil xaybi hafisin sëñ Fallou Abdou sant na la ci nii nga def lamp mii ak nii nga ko jàmpee rawatina circonstance yi ñu jógee sëñ Assane mii nag ci laa ko xamee
maa ngi fàttaliku sunu talaata ga ma woo la ne la a fàllu suba la altine talaata màgge way ànd nga woo ma ni ma Touba woo naa sëñ Assane Mbaye suba la kañ man la talaata nga ni ma mooy talaatay Cheikh Ibra kii sëñ Assane noo ngi lay kalaameeg Abdou Salam mi sëñ Seexuna noo ngi leen di kalaameeg Abdou Salam ndax fàllu dani li tax mu def ko invité d'honneur ci bisu imam yi di jiite daa bëgg Abdou Salam di njiit loolu nag mën ngeen ko ndax sëñ Touba nee na buuru àdduna yeeg ñu baax ñi lañ dewoon di kuut yàlla moom loo na ma ko malakanil maliku wal maliku maa waddahul abraaru wal muluku sëñ Touba nee na lëtte mbindéef yëpp yàlla yombalal na ma ko yassarte lii maa ah jazal baraya wali tuddi mu abadan bisraya kon mën ngeen ko Abdou tu as un bon porte-parole. président kaay nii imam jógal madame la maire ñëwal Ablaye Ndiaye ñëwal kayfatal xaaruqi yakal anbiyaa imam Mor Gueye ci yow la ñu jëm si ndax ñaan gi yow lañ bëgg nga ñaan ko leeral tuuti ci jëf ji ya samaawu an mata wala daa ya samaawu sallallahu alayhi wa sallam kayfatal xaaruqi yakal anbiyaa sama yonen ya samaawu an mata wala daa ya samaawu sallallahu alayhi wa sallam lam yusaawuka fil ulaaka wa qad zaalat sanan min ko doonu wa sanaawo nalu maana ila ami min masaayawo ya way maana ila taxmi min masaaya ku bëgg président Abdou Salam jug leen taxaw ca kaw ñu sargal taxmi min masaaya way maana ila lu dëgg la xalifa way leen maana ila taxmi min masaaya ya way maana ila taxmi min masaaya Abdou Salam Mbaye la nuy waayal sëñ Babacar Se yaa way loolu dëgg la xalifa way alhamdulillahi haza seyxu rabbaawo xayrul wujudilla zi ahlaawu mawlaawo ana soppay sëñ Babacar yaa way maanaay la jërëjëf Mbay xalifa way alhamdulillahi haza seyxu rabbaawo xayrul wujudilla si ahlaahu mawlaawo way maanaay la jërëjëf Mbay aca def leen ni fii jadwaaw fii jadwaaw jaaraam Seydal Haaji Malik fii jadwaaw fii jadwaaw fii jadwaaw jadwaaw jaaraam Seydal Haaji Malik fii jadwaaw aca jaaraam Seydal Haaji Malik si yow Abdou Salam la nuy waayal Seexu Tijaan ata jaaraama Seydal Haaji Malik Mamadou Mansour ma jagan nag ana soppey Sëñ Mbay Mansour Mamadou Mansour laaje mooy baay Sëñ Mbay Mansour ñu fal baayam ata def leen ni kon araftul wara sarxan وخربا وراءنا كمثل فتى المنصور في سائل الورى إذا سبق الأكواد يوما إلى الولا يكون إماما يكون هماما في الورى والورى درجة فالو ما نجدول بار ne papam kay yow nag ne yow nag laay tëjee affaire yi. ne yow lay tëjee affaire yi Abdou Salam bismillah
waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Fallou dafa am benn soxna bu ma fekke woon xam naa mu nekkoon ci njàqare ma gis génn góor faj njàqare yi maire bi daw ñaari yoon wër ko ni ko yàlla bu la yàlla gën waaye yow tamit yàlla bu la sa turandoo gën te am nañ ci yaakaar parce que nit dañuy wax ni bu fonkee waajuram leneen lu mu ci teg rek bénéfice la te defee naa ni macha allah yàlla am na cër bu mu la defal ndax imaam du ñëpp ko mën a teral du ñëpp ko mën a teral ñun ñëpp at mu jot dinañ ci def programme yu bari waaye amuñu sansu teral imaam man maa ngi koy waxtaanee nee naa c'est la première fois ma nit ma gis loolu ñu organiser ko kon yàlla mi nga xam ne mooy sàmm yàlla na la yàlla sàmm te suñu imaam yi tamit yàlla sàmmal ñu leen waajur yi aussi yàlla teg leen loxo di wane ni kontaan nañ bu baax a baax a baax ndax ñun nag Caaroy rek lañu am aussi Caaroy rek lañu am li la dal foofu man daf ma dal ci Caaroy ni ma dale ci Caaroy mooy nattu Caaroy bi ma am mooy lii madame le maire Ndeye Niang wax sànq mu def appel boobu defe naa daf ñu cee fekk parce que tey jii man muy Mamadou Gueye Modou Matignan wala Pastef wala gëm sa bopp man na nga doon doomu Djiddah Caaroy kaw rek ak foo mën a bokk bëgg naa la. Sëñ Assane bis bi ñu ko moom de yéen ñëpp da ngeen a ñëwoon ngir découvrir léegi nag li ngeen découvrir mi ngi nii te xam naa ni bu déwénee nag moom incha allahu rabbi yow sëñ Assane Mbaye di nga indi nag sëñ Cheikhouna Touré dana andi nag waaw yéen ñaar ñëpp kenn ku ci nekk di nga indiw nag incha allah ndax yéene ji mooy maam xéewal yi may tibb sax di ko yóbbul ñoom waa koñ bi dong rek imaam yi damaa bëgg xolam muy wër barke alxuraan ndax bis bii ñëpp la neex ndax balaa ma kaa def dara damay dem laaj leen ndigal bay galas yàlla na yàlla guddal sa fan ñoom ñii démb nelawun ndax dañoo xalaat lu ne xalaat nañ ko ndax ñi ngi naan est-ce que dina amam du am te man gëm naa ni day am barke alxuraan waaw te day gën a neex yéen bis bi yéen a ko moom li tax bis bi fi mu ne nii yére bii ma ci sol yére bii fi mu ne année bii Mor Awa mii laa koy jox su ma la joxee yére bi nañ ci bàyyi xel bu baax sama benn xarit daf maa may jàllaabe Abdou Ndiaye ma jël jàllaabe bi sol ko ci bisu imaam yi muy dem ci yoonu micro-goar bi lu garaaw de mu ñëw ni ma fàllu damay dem ci yoonu micro-goar bi te jàllaabe bi daa ñeme tilim ma ne ko ah kon xaaral ma jox la ko ma jox ko mu sol ko ba mu yeggee daf ni ma xam nga li tax ma laajoon la jàllaabe bi ma ne ko lan moo tax mu ne ma da nga kaa soloon ci bisu imaam yi fi ne nii du ma ci sol yére bii nee naa la Mor Awa mii laa koy jox waaye Abdoulahan Mbaye yàlla defal la tawféex dàll yi ngeen gis moom moo ko liggéeylu te xam naa li dàll yi di jar sëñ Abdoulahan Mbaye dàll yi moo ko liggéeylu ñaanal leen ko bu déwénee ñépp am ay dàll waaye sëñ Jibi Ja Haza nga xam ne bu imaam ñaanee Jibi Ja moo war a jàng ndax dañoo bëgg a jox imaam Mor Gueye sëñ Assane sëñ Cheikhouna man sama xol sedd na ceen ba noppi te man ñii rek laa am dama bëgg sëñ Moustapha sëñ Adama Sëy ak jànkat yii nag waaw jànkat yii wax dëgg yàlla xolal sëñ Mamor Akassa mii
teel a ñëw waaye bis bee leen indi sëñ Saliou Seck alxuraan sëñ Cheikh Mbaye dégg naa ko fi léegi sëñ Serif Samb sëñ Fallou Lam sëñ Modou alxuraan sëñ Modou Dibba mu baax mii nga xam ni moom ak sëñ Masey ak sëñ Cheikh Fall Xataa bu bari ki démb lañ ma jox xaalis bu bari ngir bis bi sëñ Alla Kan sëñ Mor Gueye sëñ Ibrahima Samb ak jibi mii jibi mii maanaam sama koñ ñoo bokk benn koñ mais dafa bàyyi léppam daal di ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi ñu yàlla boole. mucc yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na yàlla simbirte ko ci seen kaw. tofal ci ay ziyaar yu màgg jëme ko ci yéen ñoo ngi ñaan yàlla nangul ñu ko. di ñaan yàlla rek subhaanahu wa taala liñ fi ñaan ci suba ba nëgën yi yàlla na yàlla nangu ko. ñi ñuy ci dugal ci biir ñaan gi yal na yàlla jottali leen ca ñaan ga ñu jariñoo ko waande ñun ñi des yal na yàlla sàmmuñu sàmmal ñu suñu bopp sàmmal ñu suñu njaboot làq ñu fa yàq eggul musal ñu ci lépp luy lore fu mu mën a bawoo ak ci ku mu mën a bawoo tawat yeeg xaajo yi yépp yal na yàlla faj am nañ yaakaar bu baax a baax ci jataay bi ni suñu boroom mën nañoo rus ba lépp luñ fi ñaan mu nangu ko ndax jataay bi wane na ko ay nit ñu baax rek ñoo fi ne boo toogee di concentré wu sa yaram wi day daw bu ñu yëkkatee xasaay sa yaram wi day daw bu ñu jàngee alxuraan sa yaram wi day daw waande nag laaxarwa arab ba dafa léeb ni anil mar'i la tasalhu wabsir qarinahu innal qarina bil muqarani yaqtadi nit ki bul ko laaj noomel fàllu noomel nee na jaru ko xoolal ñi fàllu di àndal nu ñu mel rek xamal ni moom fàllu noonu la mel ndax diddaani la yajtamiaani ñaan ñu bokkul fu ñu jëm mënu ñoo bokk oto bu ñuy dugg kon bu ñu bokkee oto bu ñuy dugg daf lay tegtal ni direction bi ñu jëm ñoo ko bokkule moo tax ma ni laaxar wa kon kii di fàllu ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax te li ngeen ko ñaanal yàlla na yàlla nangu ko lii muy def nii def na ko ci kaw ndigal heure bu jubsee day ñëw ba ca kër ga bisub àjjuma lay tànn nga xam si imaam yépp ñu ngi dajaloo buñ jullee jumaa ba pare day tànn bisub àjjuma boobu ñëw ca imaam yi wax leen ni leen di seen bis bi kat jege si na dama bëgg ngeen wax ma naka la xoolal ma lii pourtant manoon ni mu amee initiative xalaat yàlla def ci moom xalaat boobu ba mu di ko def mën na koo jóg doxalal ko boppam waaye day ñëw ñaan si ndigal ci imaam yi ba pare ñu nangul ko mu ni leen nag nu ma koy defee ñun ñoo tànn imaam Bachir mii ni ko yéen ñii day sorewu leen i at yéen a gën a méngoo yéen a ñu gën a dégg tamit jamono li fi xew kon soo jógee na nga dem ci imaam Bachir ngeen toog waxtaane ko nu ngeen koy doxale moo tax ñoom ñaar ñi ñu fis ci waade ñoo ñun ñëpp nag ñoo ko ànd ñun ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen ñaanal te ala kulli xaalin ñaan gi day nangu day nangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du waxal te moo ni udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba booy ñaan yàlla bul déngi ndax li nga koy ñaan am na ko kon nee ko rek nangam laa bëgg loolu ñu bëgg ci yow yal na yàlla defal la ko ñaan yi nangu na gis nga li fi nit ñi wax lépp ñun moom lañ ko waxoon de te ren nii la mel Imam Bachir lu ma ko waxoon keroog ca àjjuma ja dama ni la woon yàlla na bis ñëw du xajati fii ñuy wuti palaas buñ koy defee te ñu ngi ci yoon wi incha allah
man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama fi mu nekk lii nii képp ku ko toppandoo waatit ñu fay la yow ku ko toppandoo ñu fay la Seydina Muhammad moo wax moo ni képp koo xam kii dangaa xàll aw yoon wu baax nit ñi di ci jariñu képp ku la toppandoo ca loola yow dañ lay jox sa pourcentage ba pare te du wàññi ca kooka payam nga dara lii nag moom moo ko fi njëkk a def ñun juddu nañu ba toll nii musuñoo fekke fu ñuy sargale imam ci moom mii lañ ko gisee waane ñaanu ndey gu nangu la nag du ko nekk koy am du ko nekk koy am de wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi waladi xabusa laa yaxruju ila nakida moom la alquran wax lii ñii ñoom ñii lii ñu nekk nii dañ koo donn sëriñ lii dañ koo donn ci seen maam Ousmane Seck ñoom seeni papa ak seeni bàjjan maa leen yoroon nekkoon seen magum daara ca daara ja daañ leen saytu seen papa ñimee lool fere ci ak njabootam pour ñu jàng alquranul karim ñime ko lool nag laa wax ñime ko lépp luñ ci laaj da koy matale jamono yooyu wuute waane seen papa ku ko gënoon a neex baat daara ja moom moo nekkoon ki jiite woyu arab yi ñu ci daan def ak défilé yi ñu daan def papaam moo ko jiite woon njóogu caam xam naa ni bu tombe woon ak jamono yi tey jii dina leen fawqa jamono yee bokkut waaw waane nag loolu moo tax ma wax ni wat ca watit wa yéen bu ngeen melee nii ñi xamut dey seen démb mun na leen a jaaxal ñoo xam yaakaar ni ak ñaan la wala nangam waane ñun ñi fekke woon ba ngeen juddoogut mun nañoo wax ni lii da ngeen koo war a mën a yelloo yal na yàlla jàppale leen mbokk yi fi nekk yépp yal na yàlla jàppale leen sigil ngeen ko waale sigil ngeen ñu ñun su woote woon lii te kàngam yu mel nii ñëwuñu kon kan mooy am échec moom wala aima yi te ci ñun li ko njëkke booba wootewut lii fu mu taseeg ñun làmb na poosam jox ñu fu mu taseeg ñun gaare na otoom làmb poosam jox imaam yi te booba wootee gud lii xam naa ni looloo ko inspiré xanaa ba mu ne naawut bis boo xam bii dinaa ko sargale imaam yi mais jiitu na lii de heure bu ñu musaan génn ci jumaa ji bu ñu taseeg moom làmb na poosam ni imaam yi jënde leen lii attaay di ko doxal ba mu ëgsi fii fàllu yal na yàlla sàmm la yal na yàlla sàmm la te say mbokk jàppale nañ la say mbokk jàppale nañ la ñun xam nañ ni say mbokk jàppale nañ la magoo leen waa de xoolal ni ñuy def ak yow mel ni ñoo moom yëf yi te dëgg la it nag ñoo ko moom dëgg la ñu yéen a ko moom yal na yàlla jàppale leen imam Bachir yal na yàlla jàppale ko ndax wax dëgg yàlla jàppale na ndaw ñi côté boo ci yëngutu bu nga demee fekk ko ca biir fekk loxoom ca biir lii sëñ Touba Touré doon wax léegi man ak papaam ñoo nga ànde woon ca ba ñuy def ataaya Lipton ci 3 dërëm jënd benn Lipton jënd suukar lii lañ doon ataaya booba ay xale yu tuuti lañu ba ni ñuy génn ba ni muy génne àdduna li mu ñu mujj a defal te ndigal la jégoy jóge ci sëñ Abdou Karim ci ngénte la woon ci kër Birane Sarr la ko fa sëñ Abdou Karim woo fekk fa Sadibou mu ne ko dama nekk fii ci ngénte li ci imaam yi ñuy tudd te la ko joxee ndigal ni ko imaam yooyu wutal lu ngeen leen jox wutal imaam yi lu ngeen leen jox
mu dajale fa lu mu jox imaam yi loolu ñoom ñu ngi sàmm kóllëre min abarril birri an yasila al mar'u wudda ahli abihi la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax yi ba ca gën a baax mooy sa kóllëre yi baay boo gisatul sa baay nga jokk ko bañ koo dog xale yi yal na yàlla sàmm leen fii la toog ci sama wet ba mu yàgg mu làmb poosam bay ko rek tibb lu duun jox ma ni ma kóllëre gi moom Touba sëñ Touba Touré ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ñaanal seen waajur nañu fekke lu bari ci seeni njariñ waaye yéen fu ñu leen séentu yàlla nañ leen fekk fu raw foofa wallaay ci biir xol lañ ko ci te yaakaar nañ ni yàlla yàlla du rate njortal jaam bu mu jort ci moom ci dëgg nii ñu jortee ci dëgg teral gi nga ñu teral ba ñun ñuy teral suñuy moroomi ilimaan dangay daw ay kilomètres ilimaan yi fi ñekkoon ñoom ñëpp dëkkuñu fi xoolal ñii ba ca jàkkoy Moustapha Gueye xoolal ñii ba ci fu nekk imaam ya fa nekk ñun ñoo ngi leen di woo pour ñu ñëw ñu sargal leen yamatut ci ñun même ñun léegi ñoo ngi terle yàlla na yàlla guddal seenu fan na xéewal yi yaatoo yaatu yéen de yaakaar nañ ni bu ngeen yilifoon réew mi kenn du ne yàlla na yàlla jàppale leen xam naa ci tënk gi ñu jàng fatiha salaatal fatihi wala salaatu ala nabi bu waaye di jëfandikoo juróom-ñeenti yaa latiif ñaanal leen ñaanal suñu bopp ñaanal njaboot gi mais ñaanal Sénégal auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم يا لطيف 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 اللهم أنت أقرب من كل قريب وأكرم من كل كريم وأجود من كل جواد وأحفظ من كل حفيظ وألطف من كل لطيف نسألك بلطفك أن تسخر لنا ممن يقضي لنا حاجاتنا ويدفع لنا خصمنا ويأخذ لنا حقنا ممن ظلمنا وعادانا بحق يا لطيف يا لطيف يا لطيف ألطفنا عند الشدائد ونجنا من المكائد كلها الله لطيف بعباده يرزق من يشاء والقوي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الإله ينمو Corel Vision li site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir abonné